alhamdulillahi rabbil alamin thumma alsalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ñu ngi del si waat ci téere boobu ñu tuddee xisnul muslim. ñu toll ci sunu jotaayu juróom benneel toll woon ci buntu ñetteel wala buntu ñaareel, muy wax ci buntu sol yére bu bees. mu wax ne nit ki su amee yére bu bees dafay wax allahumma lakal hamd anta kasawtanii as'aluka min xayri wa xayri ma sunia lah wa audu bika min charri wa charri ma sunia lah. loolu mooy allahumma yow yàlla anta kasawtanii lakal hamdu, yow yaa moom cant gi, yow rek lañ war a sant. anta yow kasawtaniihi yaa ma sàng yére bii. as'aluka maa ngi lay ñaan min xayrihi ci yiwu yére bi wa xayri ma sunia lahu ak yiwu liñ ko defare. wa audu bika maa ngi ñaan nga musal ma wala nga làq ma min charrihi ci ayu yére bi wa charri ma sunia lahu ak ayu liñ ko defare. ndax xam ngeen ne nit ki su fekkee ne yére dikkal na ko dafa bokk ci wërsëg bi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo koy wërsëgale doomu aadama. kon mu sant ci borom bi tabaraka wa taala ci yére ak ci leneen lu dul yére. mu ñaan borom bi tabaraka wa taala yiwu yére bi, ndax xamul ci yan loxo la jaar, naka lañ ko defare wala fan lañ ko defare wala ci yan anam lañ ko defare. kon mi ngi ñaan yiw bi nekk ci yére bi ak yiwu lañ ko defare. muy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu musal ko ci ayu yére bi ak ayu liñ ko defare. comme niñ ko waxe woon, xamul ndax liñ ko defare am na ay xeeti sobe wala ay xeeti salte wala ay xeeti njabar wala ay xeeti leneen yoo xamante ni dañ ko defaree ci yére bi. muy ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal ko ci lépp. kon ñu baamtu ko, dafay wax ne allahumma lakal hamd anta kasawtanii as'aluka min xayri wa xayri ma sunia lah wa audu bika min charri wa charri ma sunia lah. kon ñu ngi taxawani foofu ba beneen jotaay insha allah di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.